yéenekaay yëpp daanaka xëy tey jàllale ak càmbar kàddu dogal yi président Macky Sall jibal démb ñeel coronavirus ci réew meeg tolluwaayu xeex bi observateur mi xëy xamal ñu ne état d'urgence ba couvre-feu yëpp yëkkati nañu ko jàpp ne jamp-jamp yi ci wàllu koom-koom moo ko yóbbul yitte wér-gu-yaram gi yéenekaay bu groupe Futurs Médias ginnaaw bi mu jàllale nag njàqarem syndicat médecins yu Sénégal njort ne cas grave yi ci lalu hôpital yi dina yokk naka noonu it limëb ña cay faatu Le Soleil dellu si ci kañ gi président kañ moom démb ak ndëgërlaayu sunu bërëb ak anami paj yi ci Sénégal yéene kaay bu an ñëwaat it ci pàttalik président jëm ci ne colug masque bi ci bërëb bu mbooloo yi ba tey ji la wàllu gën a ay wareef la ci ñëpp roplaan yi nag jaww ji dina ubbikuwaat fukki fan ak juróom ci weeru sulet 2020 frontières yi ci talibe géej gi moom day wéy di tëju waa Grand Place gis ne président dafa deltu ginnaaw ngir sawe yokkute gi di taux de croissance économique bi nga xamante ni jóge na 6,8% nërmeelu ba 1,1% ndax secteur yu bari ci sunu koom-koom dafa taxaw wala ñuy daagu yéene kaay bi ne ñetti mbir ñoo ne kët ne jonn maanaam sawe bakkani sawe wér-gu-yaram gi waaye sawe koom-koom bi enquête ne président ubbi na démb air poste covid 19 maanaam président ubbi na jaar ca buntu ba wan ginnaaw jàngoro ji ngir dëgmal jéego yeneen ci diggéem nag moom jiitu réew mi bokk na ci atum 2020 jël juróomi téeméeri médecin ak junni agent de santé waaye docteur Yeri Camara njiital SAMES ba tey ci yéene kaay bi di enquête jàppul ne loolee dina mën a fatt kàmb gi ñàkkum docteur gas ci réew mi Sud Quotidien ne président daal muri na lépp Le Quotidien feelu ko ca naan loolee nag moo doon geste barrière yi Les Échos ne leen président daa lànk bàyyeel virus bi sunu wér-gu-yaram koom-koom Les Échos seetlu nag ginnaaw ba mu jàllalee kàddu yi ku mel ni Seydi Gassama bu Amnesty ne bu njëkk nag moom sëñ Gassama di ànd ak président Sall ci gis-gis ak doxalin yéenekaay bi di lii Quotidien na mu gisee mbir yi mooy Macky Sall dafa imposer responsabilité maanaam jañax ñëpp ci ñu jël nag ku ne ci ñun sunuy matukaay Vox Populi ak kàddu yi président yi ci ne mënuñu bàyyil virus bi dunduk wér-gu-yaramu koom-koomu réew mi gis ne njiitu réew mi dafa yeewi virus bi ngir sawe koom-koom bi Libération ne waaw yëf yi gën a kalaate ak jéggi dayoo président moom di ubbi fépp bilan bi ci ñi faatu toll ci téeméer ak juróom-ñett Dakar wees juróomi junniy kaa yu amee jàngoro ji diwaanu Thiès ci benn bis rek ñu xayma fa fanweer ak juróom-ñeenti kaa yu bees La Tribune jàpp ne général Macky armistice bi la faf signé maanaam dakkaluk xare bi leneen ci yéenekaay yi di coowal ceeb bi ci Source A di lu xewee ca Ndindi ca commune bu diwaanu Touba ñenn ci askan wi ñu fàtte ci séddalem ceeb bi ñoo jóg xaaju guddi dal ca kër benn délégué de quartier bëggoon ko lakk di délégué de quartier bi di Mbacke Bari Maysa Mbay lay wuyoo mu ne aji conge yi guddi la ñu tëral seen plan ca sax doom ja ci boppam dànkaafu woon na ko xam naa ay sekkee nag njaween rek ñoo ko doon complot président Abdoulaye Wade moom ci Les Échos yëkkati xalimaam di delloo njukkal ak a kañ Serigne Papa Malick Sy radiyallahu taala anhu mi fi bàyyi ko njiitu réewum Sénégal ba fi woon dellu si ci jullite gi ndax mu ne bi ñu leen dugalee ci kaso bi moo leen daa jiite nekkoon na it ci kaso boobee moom Serigne Pape Malick Sy ak ngor ak jom gu mat sëkk président Abdoulaye Wade di sàkku ci njabootam moom Serigne Pape Malick Sy ñu jàppee ko mook doom ja Karim Wade ne ñu bokk ci googeeg njaboot wàllu lamb Source A xëy xibaar bu neex ci amateur yi ndax yéenekaay bi nee na Gaston Mbengue mujj na am accord ci mbër yi di Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2 ngir seen ab combat observateur ne li leer rek mooy ñu ngi koy fexe ci secret boobu combat revanche beneen mbër Tapha Tine ci xët bu njëkk bu sunu lamb yéenekaay bi ne juróomi ngànnaay ngi mu am ko ngir doon ëllëg buuru arène bi muy benn macha allah kattan ga xeexkat la am na technique am expérience teg cay xar fa fuufa leneen nepp combat Pakala Elton sunu lamb moom dafa gis ne revanche la bu munta ñàkk mbër mi di jamteer yi nag yéenekaay bi dafa laaj ne ana kan moo koy stoppé daan na Van Damme Mbaye Guèye Junior Tonnerre ak Jet Li